أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الديوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen baalu xaq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di leen baaluwaat xaq bu baax ci weeru tedd wi di sahru ramadan al mubarak di weer woo xam ne ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon ne bis bi ci njëkk bu ñëwee suñu boroom dana goreel ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat juróom benn téeméeri junni yoo xam ne sawara yeyoon na leen nee na noonu la suñu boroom di continuer di goreel ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk ba waxtu wa ca topp waaye noonu lay continuer ba ci mujjantalu bis bi nga xam ne moo mujj ci ramadan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne iza kaana axiru laylati min ramadan bakkati samawatu wal ardu nee na bu ñu demee ba guddi gu mujj googu nag asamaan day jooy suuf di jooy malaaka yi di wax ne musiba day moo jot xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi ne ko yaa rasulullah wa ma ayyu musiba yow ndawul yàlla li ana ban musiba moo jot sa xeet wi ba malaayika yi ba asamaan di jooy ak suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen weer la woo xam ne yàlla da leen ci doon jéggal seeni bàkkaar waaye weer la woo xam ne mboolem seeni ñaan yàlla da ko daan nangu weer la woo xam ne lépp lu baax luñ ci masa def yàlla nangu ko waaye mboolem seeni rafetal yàlla da ko daan ful moo tax ñi xamoon yàlla ñépp dañ doon yàkkamti weer wi ñëw xam ngeen ne loolu moo tax Sëriñ Tuubaa doon ko wax naan ko yow de gan nga goo xam ne bokkoo gan ñi nga xam ne boo agsee ñu yàkkamti nga dellu la zilta dayfan kariman shairan abadan mukarraman bi xirat taaxaati wa shadadi moo tax mu ne ñi xamoon yàlla ñépp dañ koo fonkoon lool daan ko màggal lool ngir xam ne weer la woo xam ne weeru njëkkantoo la kon weer woowu bu ñu ko suñu borom wërsëgalee ba ñu nekk ci war nañ ci góorgóor bu baax ni ko alayhi salaatu wasalaam doon waxe su ko defee mawduu bi nga xam ne tey moom lañ tànn ngir ànd ko ak yéen nafar ko muy li ñuy tudde at tabaruk buñ ko waxee ci olof mooy barkeelu mu mel ne barkeelu bu ñu demee ci alquran danañu ko fa fekk bu ñu demee ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu ko fa fekk waaye bu ñu xoolee ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam danañu ko gis bu ñu xoolee sax ci yeneen yonent yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko gis waaye noonu lañ koy gisee ci sahabatul kiram ba ci awliyaa yi su ko defee li tax nag ñu tànn ko mooy toll nañ jamono boo xam ne ñu bari bëgg nañ koo génne ci lislaam waaye am na ci ñoo xam ne tamit ëppal nañ ci naka lañ ko war a defee amaana seenu xër moo leen ci yóbbu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko Seyxul Xadiim it leeral nañu ko mu ne képp koo xam ne togg nañ la jëf dafa xaraam ci yow ngay jëf benn jëf lu dul ne jëf jooja dangaa xam ana lan la ca suñu borom àtte maanaam mbir mu nekk rek bala nga koy jëf war ngaa xam fan la bàyyi ko ak it su ma ko jëfee ana lan laa ciy am ak lan moo ma ciy fekk
bu ñu waxee tabarruk nag te mooy barkeelu bu ñu demee ci waa luxa nga xam ne ñoom ñoo lay leeral baat yi ci arab dañuy wax ne mi ngi bàyyikoo ci tabarraka yatabarraku tabarrukan maanaam baat boo xam ne mooy lu barkeel ñu xar ko mu jële ci dana barkeel dellu ci ak barkeel waaye lépp rek mi ngi jóge ci barakata cosaan la boo ko bëggoon a xam mooy dollikuk ak yiw ak xéewal maanaam mbir moo xam ne jàpp nañ ne lii kat yiw a ngi ci ak xéewal su boobaa loola la ñuy tudde barke bu dee ci waa sariya nag ñoom ñoo koy tudde talabul xayril kasiir wa talabu ziyaabihi wa lusumihi ñoom ñooy wax ne barke daal buñ ko bëggoon a wax pour mu leer mooy sàkku yiwu baree bari woo xam ne dana ànd ak tiyaaba joo xam ne moom la taqool kon baat bi suñu ko bëggoon a wax rek mooy loo xam ne xéewal moo ca nekk moo xam mbir mu mën a doon moo xam ne danañ ko ca yaakaar ndax barke mi ci lépp lañ ko mën a fekk wala déet dafa am ci ay mbir yu mu séddalikoo yoo xam ne buñ doon wër barke suñ ko fa déggee mën nañ caa dellu ndax ci yooyu rek lañ ko mën a fekk ba ca njëkk mooy manees na koo fekk ci jëmm mën naa nekk ci nit moom barke loolu borom bi subhanahu wa taala leeral nañu ko ci alquran xam ngeen ne wax nañu ne suñu maam ibrahima alayhi salaam yàlla day barkeel na ko barkeel na doomam ya waaye yàlla barkeel na seeni sët moo tax boo demee ci alquran nga dégg borom bi di wax ne wa barakna alayhi wa ala ishaqa wa min duriyatihima mu'zinun wa zalimun li nafsihi mubin yàlla di wax ne ibrahima kat ñoo ko barkeeloon wàcce woon ci moom barke waaye ak doomam ja ismaila ak ishaqa ak mboolem seeni sët te mooy la dale ca yaquba ba ca doomam ja ak yusufa ba ci sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama soo ko doon topp da lay yóbbu ci ismaila waaye nga gis ne ñaari doomam yi di ismaila ak ishaqa li ëpp ci yonantu yi ñoom ñooy seen maam moo tax sax boo demee ci almuarrixuuna yi muy ñi nga xam ne yàlla moo leen may xam-xamu taarix bu ñuy werante ci tabaski ana kan lañu waroon a rendi waa makka ak la ca aju ne ismaila waa baytil maqdis di waa iliya wax ne ishaq la donte la ca gën a wér moom te ëpp ca ay boroomi xam-xam lu ñu wax mooy ismaila alayhi salaam te loolu mooy li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man dey may ñaareelu may doomu ñaar ña ñu bëggoon a rendi te mooy ismaila ak baayam abdullahi kon tegtal bu wér a ngi nii boo xam ne barke moom mënees na koo séentu ci ay jëmm waaye barke tamit mënees na koo fekk ci ab pàkk wala ci kaw suuf foo xam ne fii dañuy mën a sukkandiku ne fii kat barke ngi fi moo xam loola suufus kese la bu tàlli moo xam suuf sa la soo xam ne kenn ci yonantu yi wala saaba yi wala awliya saalihiina yi ñoom ñoo fa nekkoon wala sax muy pàkkub kese boo xam ne suuf rekk la suñu borom subhanahu wa taala nee na foofu tamit mën nga faa fekk barke moo tax ba demee ci alquran suñu borom di wax ne wa jaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha muy wax ne ñun day ñoo jël suuf tàllal ko def ci ay mbedd waaye ginnaaw bi nag ñu jël barke teg ko ci kaw suuf te ku ne xam na ne bu ñu delloo tuuti ci li ñu waxoon ne barke mooy foo xam ne xéewal mën na faa jóge ku ne xam na ne baykat bi mën naa jël gerteem bu tawee mu jël lenn loo xam ne du bari mu ji ko ci suuf si
waaye barkeel goo xam ne suuf si mën na koo barkeel tax na su demee ba meññi mu mën caa amaat xéewal gu baree bari waaye barke boobu mën naa tax sax ci suufi kaw am ñoo xam ne danañu jaamu yàlla ci place boo xam ne moom la ñuy gën a ful ci beneen place waaye barke boobu mën naa tax nit nekk ci dëkk bu sell mooy fa yàlla ñu fulal ko loolu moo tax boo demee ci dafa am benn waay boo xam ne yàlla daf ko nattoo woon ak saaxire lool waaye yàlla dogal nag mu xiir ko ci rey nit ñi muy rey ba rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent xelam ne ci tuub mu daldi dem ci benn nit yàlla ku baax xamal ko ne ko moom kat dafa bëgg a tuub ngir jëfam ju bon ji nga xam ne def na ko ba mu ko waxee loolu mu laaj ko mu wax ko li mu doon def kooko ne ko yàkkamti naa nga génn dëkk bi ndax xam naa ne mbugalum yàlla léegi mu wàcc sa kaw gisatuma lu tax suñu borom man laa jéggal kooko ne ko comme yàlla daf may mbugal ba may mbugal rek naa la ci boole muy téeméer dal di koy jekkali demaat ci beneen borom xam-xam wax ko loola mu ne ko yàlla day ku bari sutura la ku bari yërmaande la li ngay def mooy da ngay génn suuf si rek demal ba ci beneen suuf boo xam ne jàpp nga ne suuf su sell la su boobaa nga tuube fa ngir suñu borom subhanahu wa taala man laa jéggal mu daal di dégg ndigal loola daal di génn dëkk booba nag di dem ci beneen dëkk waaye yàlla dogal dafa génn tuuti rek suñu boroom daal di moom bakkanam jël ak ruuxam waaye malaaka yi nga xam ne ñoo yor sawara tey mbugal daw wuti ko suñu boroom yabal malaaka yërmande ñu daw wuti ko ñaar ñépp daw wuti ko waaye suñu boroom subhanahu wa taala xam ne kii deltu na ginnaaw tax mu wàcce ci moom yërmande mu ne léegi nag malaaka yi comme da ngeen koy xëccoo da ngeen di natt fi mu jóge woon ak fi mu jëm bu ko defee fu mu ci gën a jege rek ngeen àtte ko foofa waaye ci kàttanu suñu borom ci la def biñ koy natt rek mu daal di jegeel distance bi nga xam ne moo dox ci diggante bi ñu àtte ko ci yërmande suñu borom ngir suuf su sell soosa nga xam ne fa la jëmoon mu daal di tabbi aljana kon gis ngeen ne borom bi subhanahu wa taala boo xee ne wa jaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha danañu ko gën a gëm ci loolu moo def ci kaw suuf ay pàkk yoo xam ne yu barkeel la ngir ñu man faa wuti barke waaye boo demee ci alquran da nga gis yonent boo xam ne alayhi salaam ba suñu borom di mbugal xeet wam ko yónni woon ginnaaw bañ ko lankee bañ a gëm ba ko suñu borom subhanahu wa taala di xettali lam ko ñaan mooy maa ngi lay ñaan nga wàcce ma ci suuf soo xam ne barke dana fa nekk xam ngeen ne te loolu suñu borom moo ko waxoon ne waxul rabbi anzilni munzalan mubarakan na nga wax ñaan sa borom mu wàcce la ci suuf soo xam ne su am barke lay doon ndax bépp dëkk boo xam ne am na barke dana wuute ak foo xam ne barke nekku fa kon danañu gëm ne barke dana nekk ci jëmm waaye danañu gëm ne barke dana nekk ci kaw suuf waaye barke tamit dina nekk ci sifa li ñuy wax melo benn ci kàddu nga xam ne melokaan wii manees na ca séentu barke moo xam loola wax ju yiw la moo xam wax ju baax la moo xam wax ju rafet la ndax suñu boroom def na ci jëmm yi ñoo xam ne lu ñuy lijjanti bu ca seen kàddu duggee loola daal di sotti loola nag yàlla moo barkeel seen kàddu lay tegtale ne kàddu ak melo barke mën na caa feeñ bu ñu demee ci alquranul karim borom bi subhanahu wa taala dëggal na loola ndax boo demee ci sotu nuur da ngay dégg borom bi di wax ne fa sallimu ala anfusikum taiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan kon da ngay gis ne ab nuyoo boo xam ne bu sell la bu bàyyi ko ca yàlla bu barkeel kon da ngay gis ne ñun suñu nuyoo yi ñuy nuyoo te muy assalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ak wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yépp ay melo la yoo xam ne barke moo ci ne léeg-léeg sax nga wax ko nit xam santam xam lépp waaye boo ne ko assalaamu aleykum jàll rek mu ne diw day nuyuwuma wala mu ne moom kat dafa ñàkk yitte te xamul ne bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar bu ñu duggee aljana suñu boroom nee na assalaamu aleykum booba mooy nuyoo ba malaaka yi bu ñu ñëwee aljana dañuy wax naan salaamun salaamun tey day lii mooy seenu nuyoo yéen day xéewal ñeel na leen ba ngeen muccee ci sawara ba ñëw ci daarul xuquba daar te mooy këru mujjantal gi te mooy aljana moo tax kon melo dana daal di nekk barke dana daal di nekk ci biir kàddu kon loolu alquran moo ñu ko dëggal waaye bu ñu xoolee lii gën a dëggal ne dana nekk ci biir kàddu xoolal alquranul karim nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko wàcce mu bàyyi ko ci moom mu nekk ay waxam gën a dëggu ci mboolem wax yi ku ne xam na ne wax yi bari na lool waaye li tax alquranul karim bokkut ak wax yooyu daf leen a ëpp barke moo tax suñu borom di wax ne wa haza zikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun suratu anbiya borom bi ne alquran ji nga xam ne wàcceel nañ leen ko ñun yàlla day ñoo ko wàcce waaye dañ koo barkeel de barke moo ci ne donte ñu ëpp ci yéen nag dañ koy weddi dañuy weddi alquran waaye barke ci ne xam naa ñu jiitu moom buñ ko weddee tamit ñun ñi ko mujj a jot moom waruñu ko weddi ndax bu ñu xoolee ba mu wàccee ak léegi ñaari junni at yi manqué tuuti te gisuñu ñu dugal ci biir alquran loo xam ne bokku ci woon wala ñu gis ñu génn ci loo xam ne ci la bokkoon kon ñun war nañoo gëm ne barke ca ne te it waxtu woo xamante ne ni jàng nañ ko ñaan suñuy aajo suñu borom subhanahu wa taala fajal ñu loola képp koo xam ne jaaxle nga wala nga am yitte nga dellu ci alquran ba suñu borom di wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa zifaun wa rahma lil muminin kon bu suñu borom ne barke day def naa ko ci alquran ñun moom war nañ koo gëm donte wax na ne ñi ëpp nag ci yéen dañu koy weddi su ko defee mu des kon barke moomu su fekkente ne am na ñu wax ne dana am ci jëmm dana am ci sifa waaye tamit dana am ci ay amakin muy ay place yoo xam ne yu wuute la waaye ginnaaw loolu barke ci boppam fan lay jóge ndax nit ki moo koy jox boppam ndax bu fekkente ne ci kaw suuf la ne suuf sa moo ko jox boppam wala bu ñu ko gisee ci ak garab donte garab dina am barke danañ ci ñëw ndax ñooña ñoo koy jox seen bopp wala déet bokk na ci la ca mat a xam rek mooy jullit bi xam ne barke moom am na waaye nag kan moo koy joxe muy ki am barke te mooy suñu boroom subhanahu wa taala te loolu boo demee ci alquran boroom bi subhanahu wa taala day wax ne tabaraka allazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir di wax ne boroom boobu subhanahu wa taala day ngay xam ne mooy seen boroom mooy kenn kooku nga xam ne moo barkeel te moom la nguur nekk ci loxoom te lépp loo xam ne yéen a ngi koy gis ci àddina moom moo ko dogal kon ala kulli shay'in qadir ca la ñuy gëme ne mépp mbir moo xam ne ña ngi ciy séentu barke ba cay am yaakaar nañ bàyyi xel ne kon loola ma nga bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala moo tax nag suñu borom di wax ne borom boobu subhanahu wa taala nga xam ne moo leen bind mbir yépp borom boobu nga xam ne mooy borom bindee fi day mooy ki nga xam ne mooy aji barkeel ala lahu alxalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin kon borom boobu subhanahu wa taala nim amee barke tax na sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu waxtu wu ngeen gisee seen mbokkum julit mu taaru lool ba yéem leen wala ngeen gis ci moom lu leen yéem benn muy ci am-amam
wala muy ci man-manam ngeen ragal ci moom cat ngeen bañ koo catu su boobaa na ngeen wax ne tabaarakallah moo tax ba muy nettali borom bi subhanahu wa taala fi muy jaar ak doomu aadama ginnaaw bi mu ko defee toqentalu ndox bu mu dencoon bu mu jële ci góor dénk ko jigéen ba mu sopp ko moom borom bi subhanahu wa taala mu jële ko foofa ginnaaw ba nga xamante ni jële na ko foofa nag mu koy nettaliwaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne doomu aadama day ndox la woon ñeent fukki fan mu nekk deret ñeent fukki fan mu nekk lumbu ba mu am téeméeri fan ak ñaar fukk mu daal di yabal benn malaayika mu fekk ko ca biiru way juróom wax ne kii bu juddoo dana am wërsëg wala mu ne kii bu juddoo kët du bari le wala mu ne kii bu juddoo moom kët waxtu wi lay faatu waxtu wi lay romb moom day lii lay liggéey ci àddina kii day kuy texe lay doon wala kuy texee di lay doon nettali ko ba noppi benn waay daal di gis wax ji ni mu yéemee mu ne fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin yonent bi ne ko looloo ca topp waaja waroon a sant yàlla waaye santul yàlla dafa ne kon man ab yonantu laa comme yow daal di tàmbalee woote mujj murtad moo tax kon borom bi subhanahu wa taala moom mi am barke moom mooy barke lépp lu mën a doon waaye xam ngeen ne suñu borom dañ def barke ci ndox yi nga xam ne dañ koy gis dañu gis suñu borom def ci ndox ak suuf dañuy ànd waxoon naa léegi suuf ne barke nekk na ca kawam te ñoom ñaar dañuy ànd kon dañuy gis barke nekk ci ndox bàyyi ko asamaan ñaari barke nag waxtu wu ñu àndee xéewal gën a bari loolu moo tax li ëpp suuf si moom dana am barke waaye bu ko barke fekk si wut wala ak góorgóorlu rek daanaka barke ba kenn du ca mën a jëriñu moo tax suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne wa nazalna min as-samaa'i maa'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal asid suratu qaaf borom bi ne ñun yàlla kat ñoo wàccee mu bàyyi ko ci asamaan am ndox mu am barke lool ndox moo xam ne day meññal seen tool yi seen pepp yi dal di sax ngeen dem góob ko man caa dunde kon ndox moomu barkeel gu mu barkeel moo tax ba mu wàccee ci kaw suuf meññet yépp dal di meññ doomu aadama yi jëfandiku ci mbindeefi yàlla yépp ñëw jëfandiku ci lu deme ni ki ayawaan yi ak baahima yi ak ndongment yi ba ci sax njanaaw yépp di ci jëfandiku kon loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko wàcce waaye bokk na ci yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ci def barke muy bu ko defee ci kaw suuf def ko ci asamaan waaye dana ko def tamit ci gox yi lu demee ne kii penku wala sowu yépp léeg-léeg nga gis koo xam ne bu jógee waxtu wi jóg rek su jubloo penk bu ñaanee yàlla def ca barke nga gis koo xam ne su doon doxi aajo bu jaaree sowu yàlla fajal ko ngir lan bépp amaakin wala bépp gox suñu borom moo fay wàcce barke moo tax am na fu ñu waxee ci alquran ne mashaariqul ardi wa maqaaribaha allati barakna fiha kon day mel ne borom bi subhanahu wa taala bu ne mboolem goxi penk yeeg sow yi fépp ci kaw suuf ñun yàlla subhanahu wa taala wàcce nañ fa barke moo tax bépp dëkk wala bépp xeet boo xam ne ñu ngi dund borom bi subhanahu wa taala dana wàcce ci ñoom barke benn nag mu wàcce ci ñoom barke ñu dal di koy gëm xéewal dikkal leen ci waxtu wu nekk waaye waxtu wu leen barke nuyu seen ak te fayuñu ko su boobaa borom bi subhanahu wa taala lam cay teg mooy dal di leen mbugal te mbugal mooma mooy mu dal di nangu barke ba nekkoon ci ñoom moo tax boo xoolee makkatul mukarrama ba nga xamante ni maam ibrahima alayhi salaam ma nga koy sanc nga xam ne ba mu fay dem soxna sam fa yóbbu woon kenn képp la mu ànd ak doomam ju ndaw te mooy ismaila mu nekk xale nga xam ne booba soxnaam sa di saarata
dafa jug taxaw ne ko waaw Ibrahima lu tax nga bàyyi ma fii bëgg a dem Ibrahima na teg mu ne ko walla sa boroom moo la ko digal mu ne ko waaw mu ne ko kon baax na dal di ko fay bàyyi dem waaye Ibrahima ca la ñaane ñaanam nga ne ko yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ndax maa ngi dëkk ci dëkk boo xam ne bëgg naa nga def fi kaaraange waaye maa ngi lay ñaan ci dëkk boo xam ne na nga ko meññal ndax dëkk la boo xam ne yombuta bay ndax seen xuri yépp dafa bari ay montagne ay xeer yoo xam ne ji fi dara mu meññi jafe na lool waaye ñaan gam ko ñaan ngir xam ne suñu boroom moo waxoon ne ñoo wàccee ginnaaw bi ñu wàccee suuf si dañ cee def barke muy wa jaala fiha rawashiya min fawqiha wa baraka fiha moo tax ba mu ñaanee loola suñu boroom subhanahu wa taala dal di koy nangul waaye bépp xeet wala bépp askan ak fu ñu mën a dëkk donte dëkk booba ñoo ko sanc bu ñu wattandikoo mooy yàlla subhanahu wa taala waaye suñuy def ndigali borom bi subhanahu wa taala barke dana fa wàcc barke boo xam ne du wàcc ci beneen dëkk bu bokkut ak dëkk booba loola du jar sori bu ñu ko xoolee ci dëkk bii di Touba almaaruusa danañu ko xam bu baax a baax ndax dëkk la boo xam ne am na dëkk yu ko mag yoo xam ne mage nañ ko ay ati at waaye am na dëkk yoo xam ne tamit Touba moo leen mag waaye barke bi fi nekk nekkul fenn lan moo ko waral teet goo xam ne teet nañ ko bokkaale borom bi subhanahu wa taala di góorgóorlu ci ndigalil borom bi subhanahu wa taala moo tax suñu borom di wax ci alquran ne walaw anna ahlul qura amanu wa taqaw la fataana alayhim barakatin min alsamaai wal ardi moo tax kon bépp dëkk bu ñu gëmee yàlla subhanahu wa taala wattandiku bokkaale suñu borom bi nee na la fataana alayhim barakatin danañ leen defal barke boo xam ne min alsamaai ci asamaan lay bàyyi ko wal ardi bàyyi ko ci suuf ndax barke moom bu bàyyi ko ci asamaan mooy dëkk boo xam ne waxtu wu ñu soxlaa ndox danañu am ndox ba mën a bay mën a sàmm mën a def lépp loo xam ne danañu ca mën a jëriñu waaye barke ba bu bàyyi ko ca suuf danañu mën a am pétrole danañu mën a am lépp loo xam ne suuf dana ko mën a yokku ci seen xéewal ñoom waa dëkk booba loola nag mi ngi amee ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a ragal yàlla subhanahu wa taala mën naa am ci beneen dëkk nag boo xam ne ragalul yàlla waaye su boobaa seen xéewal ga du doon xéewal goo xam ne gu am barke lay doon du dolleeku loolu moo tax di nga dégg ci réew yi nga xam ne ña fa ëpp daanaka gëmuñu yàlla subhanahu wa taala da nga leen gis danañu ko am waaye benn bis rek ci waxtu yu néew ngay dégg ne lu baree bari yàqu na fa lu tax ñàkk gañu ñàkk gëm suñu borom subhanahu wa taala moo tax seen mbir ma lu mu bari barke du ca nekk suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw bi mu jëlee barke boobu nag yabal ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jaamam njëkke ko ci yonantu yi alayhi salaam ginnaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne barkeem ba ñépp d'accord nañ ko ñépp nangul nañ ko waaye xam ngeen ne suñu borom dana jël sax garab yi ak montagne yi ak xeer yi wàcce ci barke ci misaal boo xoolee ajarul aswad nga xam ne mooy doj wa nga xam ne baytilaal haram la nekk nga xam ne ujjaaj yi bu ñu fa demee dañ koy siyaare di ko raay nga xam ne Omar ibnu Xataab nee na ko yow ajarul aswad bu fekkonte ne mësumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba ci yow mu raay la fóon la kon day duma ko def mukk ndax kon dama lay jàppe doj comme doji rek waaye nag ba ma gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba ci yow mu jël loxoom ba teg ko ci kaw di ko raay di ko fóon mu ne ca laa xamee ne kon barke moo ci nekk moo tax kon barke kenn du weddi ne am na wala boog ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala defal na leen ak leer ñoom dañ koy gëm ci waxtu bu nekk xajarul aswad woowu nag nga xam ne makkatul mukarrama la nekk barkeem ba xam ngeen ne tax na ba xatta yawmina asa képp ku dem baytil haram di nga ko gis te junni atam ya ëpp na junni at ay nangami junni at am na ko fa
ndax maam aadama alayhi salaam bi ko suñu borom ne ihbitu minha jamian génn leen ngeen wàcc aljana yow ak sa soxna sidi Awa ak iblis mi nga xam ne moo la yàqal yéen ñépp na ngeen wàcc ngeen dem àddina su ko defee nag wa mustaqarun ngeen sax foofa ilaa ayin ba keroog yowmal qiyaam wax nañ ne maam aadama alayhi salaam mi ngi wàccoon ci kaw xajarul aswad kon gis ngeen ne loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ne yow doomu aadama bi bul sàggan ci lépp loo xam ne gis nga ko ci kaw suuf ba nga koy doy dal ndax ñoom dañuy wax ne borom bi subhanahu wa taala amul benn yitt ci moom wala benn aajo ci moom di bind loo xam ne njariñ nekku ca donte ñoom ñooñu nga xam ne benn ñu nekk ay garab wala ñu nekk ay doj nee na ñoom mënuñoo lor mënuñoo jariñ waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne borom bi subhanahu wa taala mën naa wàcc ci ñoom ay barke su ko defee barke tamit mën naa nekk ci ay amakin muy ay palaas lu demee ni ki juma jàkka yépp ñu dem fa wuti fa barke ngir lan dolli ko aw yiw yépp day am ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne dara gënta yey nga takk sa ri'la wuti jóg dem siyaare ji baytil maqdis wala masjidul haram wala masjidu haza te mooy masjidu rasul mu ne xéewal a ngi ci moos te dara gënta yey nga takk say bagage dem siyaare ji baytil maqdis wala nga siyaare ji baytil haram muy masjidul haram ba fa ne wala nga dem madina siyaare ji masjidu rasul lu tax mu wax loolu moom alayhi salaatu wasalaam muy wane ne kon barke moo nekk ci place yooya moo tax waxtu boo fa jullee ñaari rakkan barke ba fa nekk tax na da ngay am junni tiyaaba ci boo julli woon ñaari rakka ci beneen masjid bu bokkut ak masjid yooya kon borom bi subhanahu wa taala da koy def ci place yi waaye mel na ne bu ñu xoolee ci mboolem masajid yi moo xam ci dëkk yu ñu mën a ne barke ba fay nekk dana tax mu wuute ak kër yi donte kër ga sax mën naa gën a rëy jàkka ja wala mu gën koo rafet wala mu gën koo seer wala mu gën koo taaru ca biir ak bitti yépp waaye barke bay nekk ca masjid ba du nekk ca kër ga donte masjid ba moom dañ naan masjid ba kat kërug suñu borom la te donte kenn ci ñoom mës a gis suñu borom wàcc ñëw fa ak tànkam dugg fa ba nga xam ne ña fay julli sax buñ leen laajoon ne leen fii ku ko moom dañ ñaan suñu borom rek waaye buñ ne leen woon ndax mas ngeen koo gis mu dugg fi duñ ko mën a waat waaye nag barke ba fa nekk tax na dañuy gëm ne rek moo kawe lépp loo xam ne bokkut ak moom nga xam ne sax lépp loo xam ne yëllut ci wàllu àddina dañ naan na sori jàkka ji wala jumaa ji ngir lan barke ba fa ne kon borom bi subhanahu wa taala noonu lay continuer di jël barke di ko def ci ay amaakin yoo xam ne yu wuute lay doon waaye barke tamit dina wàcc ci jamono nga xam ne jamono bii moom ku ne day xam ne ñi ngi ci jamono barkeel loola tamit du jar sori bu ñu xoolee weer wii nga xam ne ci la ñu nekk muy saw ramadan al mubarak ñépp rek dañuy àndandoo di wax ne weer la woo xam ne wu barkeel la kon ba tey barke dana am ci ni muy amee ci amaakin di ko amee ci jëmm ak ci zifa yi noonu lay amee tamit ci jamono yi nga xam ne jamono yooyu nga xam ne nag jamono yi barkeel la mooy jamono yi njëkkante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn weeru koor ak benn bisu aljumaa lu dul ne malaaka yi bu dee aljumaa la dañuy taxaw ci buntu jumaa yi su ko defee nee na dañuy yor seeni big waaye dañuy yor seeni xalima yor seeni fooy nee na ku agsi ñu ne diw dey agsi na tey ci jumaa ji waxtu sàngam ñu daal di koy bind noonu lañ koy def ba imaam di def xutba bi ba jiite nit ñi ba ñu julli ba noppi nee na su ko defee malaaka yi danañu wër tamit nekk ci masajid yi di xool ne nit ki day ma nga toog ca jumaa ya ak jàkka ya benn ña ngay jàng diine wala ña ngi koy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu toogee donte dañoo julli ñaar rakkaa wala sax julliwul ñaar rakkaa waaye waxtaanu àddina nee na malaaka yi dañuy bind rek
feek nekkuñu nag di waxtaanu àddina kon ku ne dana xam ne loolu tamit mi ngi am ci jamono yi waaye jamono yooyu tamit noonu lay continuer ba ci bisub aljumaa moom itam barke bu ca nekk tax na mu wuute ak yeneen bis donte bis yépp suñu borom subhanahu wa taala am na lum ca lëm moo tax mu waxoon ne aljuma kat ba beneen aljuma di delsi day kafaara ci mboolem ay bàkkaar ba beneen aljuma di delsiwaat maanaam bu aljuma jotee nga dundal ko ca masajid ya nee na loolu daf lay fegal bàkkaar ba beneen aljuma di mën a delsiwaat moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ne borom bi subhanahu wa taala noonu la koy defe ci lépp waaye xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la continuer def barke ci jamono yi ndax bu ñu xoolee al isra wal mi'raj ku ne xam ne ñaar fukki fan ak juróom ñaar jàpp ñaar fukki guddi ak juróom ñett ci weeru rajab ku ne xam ne guddi googu guddi la gu barkeel lu tax borom bi subhanahu wa taala tànn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan mu daal di dem waaye ngir nga xam ne am na place yu barkeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi nga xamante ne waaj na bay dem nga xam ne war naa def isra wal mi'raj Seydina Jibril ñëw ànd ak moom ñu war a dem baytil maqdis nee na dafa jàpp ba julli ba noppi Jibril ñëw ne ko waral nee na ñi ngi ma andil benn bax la boo xam ne bu yéeme la ci bax la yi boo xam ne ma nga nekkoon aljana xam ngeen ne boo demee ci Seyxul Xadim radiyallahu anhu ma ngi koy wax ca mawaahibu naan suural lamini maa lamini fawxal lamini lil asfiyaa yi di wax ne dañoo rañaanale ki nga xam ne dañu ko wóolu mu ànd ak ki suñu borom wóolu mu war ci alburaax mi nga xam ne moom la ñu wóolu ci mboolem daaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañoo dem ba ci benn place Jibril ne ma ndax xam nga fii ma ne ko fii de xaw ma ko mu ne ma wàccal nee na ma wàcc mu ne ma jullil ñaar rakaa mu julli ñaar rakaa mu ne ko fii mooy Tayba moom jamono dana ñëw di nga fi gàddaay si moom la ñuy wax madinatul munawwara kon gis nga barke ba fa nekk tax na Seydina Jibril ne ko wàccal waaye mu daal di wàcc daal di julli ñu demaat ba ci beneen place mu ne ko ndax xam nga fii mu ne ko déedéet mu ne ko wàccal julli mu wàcc julli ñaar rakaa mu ne ko fii mooy fi nga xam ne Muusa moo fi jaaroon ñu demaat ba ci fu ñuy wax baytil ami mu ne ko ndax xam nga fii mu ne ko déedéet mu ne ko wàccal julli ñaar rakaa mu julli mu ne ko fii la Iisa gane woon àddina kon gis nga ne barke yooyu nga xam ne nekk na ci place yi tax na Seydina Jibril alayhi salaam digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wàcc fa barkeelu fa moo tax kon léeg-léeg nga gis ci borom xam-xam yu mujj yi nga xam ne ñoom mel na ni ñi ëpp dañ leen a dëddloo lu baree bari nga xam ne ay jeexital la ñoom dañuy wax ne nit ki wurta dem ci ab place bu am barke naan dama fay julli ngir barkeelu waaye loola ak ñàkk a xam la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moom moo wàcc ci ay place ñu julliloo ko fa ngir barke bu fa nekkoon keneen mëtta wax donte alayhi salaatu wasalaam moom ñépp moo leen jox barke waaye suñu borom subhanahu wa taala dafa namoon a jàngale rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag borom bi subhanahu wa taala barkeelal ko noonu la ko barkeelale ba barkeelal ko ca biir dëkkam boobu nga xam ne mooy Makka ak Madinatul Munawwara nga xam ne am na ay place yoo xam ne boo fa demee di aj danañ la ko wërloo danañ la ko siyaareloo te la cay doon farata lépp soo ko doon lim ca aj Makka gaag ba muy jeex du mat sax bu matee juróom ca la yam wala sax mënoo bari la baril ba mat fukk waaye am na yu baree bari yoo xam ne danañ la ko defloo te lenn taxul ñu la koy defloo ludul nga sàkko ca barke ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne inna safa wal marwata min sha'airillah nga xam ne safa ak marwa nga xam ne barke bu fa wàcc tax na ba hatta yawmina asa boo demee Makka mënta ñàkk nga dem doxi ko ndax bokk na ca faratee te ku ne xam na ne mi ngi bàyyi ko woon ci soxna suñu maam Ibrahima keroog ba ko fa Ibrahima wàccee nga xam ne moom rek moo fa nekk ak doomam ju ndaw Makka nekk aw xur kenn dëkk fa
mu dem ba mbuus ga mu yoroon manki ndox muy wër ndox bu demee ba ci benn montagne mu yéeg xool ba xam dana gis ab déeg bu picc yi di nekk ngir mu mën a may doomam ji mu naan waaye bu yéegee du gis dara mu wàcc dawaat ba ci beneen dal di yéeg xool du gis dara noonu la ko dawe ba mat juróom ñaari yoon loolu moo tax képp koo xam ne aji na baytul haram su bàyyee safa ak marwa borom xam-xam yépp wax nañu aj ga baaxul kon gis nga ne barke bu fa nekk tax na borom bi subhanahu wa taala def loola waaye suñu borom subhanahu wa taala barke boobu nag niñ waxe woon léegi ne noonu la koy wàccee ci jëmm yi noonu la koy wàccee ci ay sifa ak yépp yu mën a doon ba ci sax ay jumtukaay bu ñu demee ci alquranul karim dañuy gis ne borom bi subhanahu wa taala wàcce na barke ci benn yat maanaam benn bant loolu mooy yonente yàlla Muusa alayhi salaam xam ngeen ne bi nga xamante ne nii nekk na kër Firawna ba yàlla dogal benn bis mu génn dem ca àll ba di doxantu noonu fekk ñaari nit ñuy xuloo mu leen di àtte ba mu leen di àtte nag ka gënoon a ëpp doole doon sonal waaja sonal ko lool Muusa di leen àtte rek far dóor ko mu daal di faatu ba mu faatoo nag xamuñu ku ko rey ña ngi koy wër waaye waxuñu kenn moo ko rey ba ca ëllëg sa rek kooko di am ku ñu xulool Muusa daal di ñëw di àtte xuloo ba waa ji ne ko yow mii kat xaaral ma sori la ndax barki démb yaa fi reyoon waa ji ñu xam ne nag kon ka ko rey mooy Muusa ca la ñu tàmbali nag di ko fexeel wa jaa rajulun min aqsal madina benn waay ñëw ne tëll ne ko baye boo nga dal di daw ndax gis naa ne ñi ngi lay wër ca la Muusa amee am tiit nag dal di dem Madyan fekk fa yonante yàlla Suaybu alayhi salaam waaye xam ngeen ne ba muy dem moom Muusa alayhi salaam dafa dem ba àgg ca seen teen ba sonn lool bëgg naa naan waaye bëggut a jaxasoo ak ñoom dal di toog nag ca ker ga ginnaaw ba nga xamante ne toog na fa nag ba gis waa dëkk ba wëgg nañ ba noppi mu gis ñaari jànq mu ne leen waaw yéen lu tax di mu leen ngeen wëgg seen jur gi ñu ne ko ñun kat suñu bàyyi day mag yabal ñu ngir ñu war a ñëw wëggal ko juróom gi waaye ñun bëgguñoo jaxasoo ak góor ñi te it wax dëgg yàlla teen bi mënuñoo ubbi kubéer gi ndax borom xam-xam yi wax nañ ne lu mat ñeen fukki góor ñoom ñoo ko daan ubbi ci jamono booba ca la Muusa dem ubbil leen ko nag ñu daal di wëgg mu delluwaat toog ba mu toogee nag ca lay ñaan suñu borom naan ko yow suñu borom maa ngi lay ñaan na nga ma wàcceel fii xéewal ndax kat yittewoo naa ko lool ca la ñaari doom yooyu nag delluwaat ci seen baay Suaybu alayhi salaam ne ko feedee gis nañ fa benn waay ma nga toog moom day bu ñu sañoon sax nga jël ko mu lay sàmmal moom day gis nañ ne ku wóor la waaye ku am kàttan la ca la leen yonent yàlla Suaybu nag ne leen ana jigéen nag xam kàttanu góor gu ko dencut ak góoram ñu ne ko fi ñu sukkandiku rek mooy dañoo gis ne teen bi lu mat ñeen fukki góor ñoo ko daan ubbi te mel ni moom moo ko ubbi foofu rek lañ sukkandiku ne am na kàttan li taxit ñu xam ne ku wóor la ba ñuy dem dafa wax ne bàyyi leen ma jiitu ndax bëgguma ngeen jiitu may topp seen ginnaaw loolu nekkut li nga xam ne moo gën mu ne dem leen wol ma ko ba ñu ko woo ba mu ñëw nag ca la ko daal di nettali la xew diggam ak nit yi Firawna ya ca la ko yonent yàlla Suaybu wax mu toog Madyan ne ko da nga may sàmmal ma may la kenn ci sama doom yu jigéen yi soo ma sàmmalee juróom-ñetti at ma may la ko su matee fukki at nag nga yóbbu ko fu la neex waaye mu daal di koy nangul loola ba fukki at yi matee ba muy dem nag ngir ragal delluwaat ca Firawna ak kattanam ca la ko yonante yàlla Suaybu alayhi salaam joxe yat wa moo tax yat woowu barke ba ca nekk tax na mu wuute ak yeneen yat yi kon barke lu am solo la loolu moo tax ba nga xamante ne nii borom bi subhanahu wa taala gis na mu yor ko mu ne ko wa ma tilka bi yaminika ya Muusa waaw yow Muusa lii nga yore sa loxo ndeyjoor bi lu mu doon Muusa ne ko lii de aw yat la woo xam ne gàtt yi may sàmm ñoom laa ciy xajji waaye amaan naa sax yeneen jumtukaay yoo xam ne danaa ko ci def ba ko borom bi subhanahu wa taala digalee nag mu war a dem jàkkaarloo ak Firawna xam ngeen ne yatam woowu moom la yor ginnaaw xissa bu gudd waaye ñu tënk ko foofu ba nga xamante ne ni dem na ba Firawna dajale njabarkatam yi ñëpp bañ dugg foofa ñoom dañoo giñ ne ñun de giñ nañ ci barke Firawna ne ñoo fas yéene gañe Muusa
ne ko Moussa sànni saw yat mu ne déet yéen njëkk leen a sànni ba ñu sànnee ñoom yat wa ko yonent yàlla Suhaybu joxoon mu sànni ko mu nekk benn jaan boo xam ne dafa wër pale ba lépp loo xam ne njabar la fa woon ak seen jaane yépp mu lekk ko mboolem njabarkat ya daldi sujjóot ne ñun dey gëm nañ yàlla ji nga xam ne mooy yàllay Haaruna ak Muusa mooy borom bi nga xam ne moomu Muusa ak Haaruna kon danañu gis ne barke suñu borom dañu ko wàcce ci ay jumtukaay te loolu mën nañ koo gis ci lu demee ne ki yonent yàlla Muusa alayhi salaam waaye bu ñu demee ba tey ci beneen yonantu muy yonante yàlla Yaquba alayhi salaam nga xam ne moom mooy bàyyi ci Yuusufa alayhi salaam bi Yuusufa géntee géntam googu ba mu nettali ko baayam mu ne ko bul ko nettali mukk ndax boo ko nettalee sa mbokk yi danañu la fexeel te seytaane du lenn lulul rek doomu aadama te seytaane bu bëggee yàq ay mbiram ci doomu aadama la koy jaarale ba loola amee ndekete seytaane yëg na loola jaare ko ci benn doomu aadama mu ñëw ca doomi baayam ne leen seen baay kët fexeel na leenum fexe te loola mooy xéewal gi ko yàlla jox nguur gi mu am ak xam-xam bi yëpp bëgg na koo jox seen rakk ja te mooy Yuusufa alayhi salaam loola nag moo leen naqari woon lool ñu ne kon li ñuy def mooy nañu jël Yuusufa ñu rey ko ca la seen mag ja di Yaquusa wax ne laa taqtulu bu leen rey Yuusufa mukk wa alquhu fil xayaabatil jubbi na ngeen ko sànni ci benn teen boo xam ne ndox du fa nekk waaye du am ay xeer ba mën koo gaañ ginnaaw bañ ko fa sànnee nag ñëw ci Yuusufa alayhi salaam ci Yaquba alayhi salaam di ko wax loola nga xam ne wax nañ ko Yaquba ak ni mu bëggee woon Yuusufa alayhi salaam jural ko mettitu xol mu di ko jooy ba yàlla dogal bëtam yi daal di muuru nga xam ne mënatut a gis bët yi daal di muuru waaye ngir nga xam ne barke lu am la te yàlla mën na koo def ci jëmm yi ba def ko ci seeni jumtukaay ba nga xamante ne yonente yàlla Yuusufa alayhi salaam jaay nañ ko ci dëkk ba buur ba jënd ko xissa ba gudd na lool waaye dañ koy tënk rek ba nga xamante ne nii dem na moom Yuusufa alayhi salaam ba yàlla dogal mu jiitewaat Misra ca la doomi baayam ya ñëwaat ci dëkk ba nag di jënd mu dal leen dalal ca biir kenn ku ne mu jox la ab nekk gannaaw ba nag la leen xàmmee waaye ñoom xàmmeewuñ ko ndax alquran nee na Yuusufa moom xàmmee na leen waaye ñoom munkiruuna xàmmeetuñ ko ca la leen wax ne waaw yéen ndax amu leen beneen rakk bu ngeen fa dese ñu ne ko ah kay waaye nag suñu bàyyi day nangu ko bàyyi mu ànd ak ñun ndax magam nag dafa réeroon loolu moo tax ca la wax ne nag bu ngeen di ñëwaat na ngeen ko àndaale su ngeen ko defee danaa leen jox xéewal su ngeen ko deful nag danaa tëj frontière u dëkk bi ba du ngeen fi jaar loola moo tax ñoom ba ñu demee ne ko yow suñu bàyyi dëkk bi ñu mën a jaay benn dëkk rek la te nee nañ bu ñu ñëwaat bu ñu ëndaalewut suñu doom ji suñu rakk ji di sa doom su boobaa duñ ñu jaay te dëkk ba sax duñ fa dugg ca la leen Yaquba alayhi salaam ne leen duma leen wóolu mukk ci Benyamin ndax yéen bu njëkk loolu ngeen ma waxoon ca magam di Yuusufa alayhi salaam waaye nag ma jox leen ko ngeen sàggan ci moom ba till lekk ko ñu ne ko boo ñu ko joxee danañu ko sàmm waaye bañ leen ko joxee nag ñu daal di dem mu téye Benyamin waaye ba ngeen xamante ne nii yàlla dogal na téye na Benyamin ñoom ña ngay dem ba dellusiwaat bañ agsiwaatee ca moom nag la xam ne ñoom la mu daal ne yàlla day moo ma defaloon xéewal gi man ak sama rakk ji ñu ne ko day mel na sa kàddu yi daf ñuy xeeñ ne yow yaay Yuusufa mu ne leen waaw ñu ne ko nag ñoo ngi lay jéggulu mu ne loola na ngeen ko fàtte ndax ba ngeen koy def da ngeen a juumoon rek waaye yàlla dogal nag ñu wax ko ne ko suñu baay kët ma nga fa waaye moom day dippi ay at yàgg na lool fukki at ak juróom booba teg na ndax Yuusufa rek am na ca kaso ba lu mat juróom ñeenti at ñu ne ko nag waaye mënta gis ca la dal di leen joxe benn mbubbam moo xam ne mbub mooma mooy mbub ma nga xam ne moom la Yuusufa alayhi salaam soloon muy ba nga xamante ne nii ña ngi koy sànni ca biir teen ba te mbubb mooma kaka ko joxoon mooy baayam di Yaquba alayhi salaam kon mbubbum yonantu mooma mu ne leen nag su ngeen demee ba àgg ci moom na ngeen ko sànni ci kanamam su ngeen ko tegee ci kanamam rek dana daal di delloosiwaat ak gis waaye ngir nga xam ne barke lu am la ba mën a feeñ ci ay yére ak yu ko nuru dañoo jub dëkk ba rek Yaquba alayhi salaam ne su fekkoonte ne day bëgguma
ba ñu ma ngeen wax ne ma yow day ku gàtt xel nga ku gàtt ak dégg nga ma wax ne xetug yusufa mi ngi may xeeñ waaye nag damaa xam ne su ma waxoon loolu day du àgg ci seen bopp ba mën ngeen a waxe neneen ñu ne ko yow suñu bàyyi yow daal yaa ngi ci sa réerte gu metti gu yàgg gi yusufa ba mu fi jógee léegi nga xam ne yàgg na lool nga naan xetam mi ngi may xeeñ waaye ba nga xamante ne jël nañ mbubum yusufa alayhi salaam mooma andi ko ba ci kanam yaquba dañu ko teg ci kanam rek bañ ko sànnee ci kanam mu daal di xool mën a gis kon nga gis ne barke wàcc na ci am mbubb ba delloosiwaat ay bët kon barke suñu borom subhanahu wa taala noonu lay continuer di ko def ci jëmm yi waaye noonu lay continuer di ko def ci mboolem yi nga xam ne jëmm yi dañu koy jëfandikoo loolu moo tax ba demee ci borom daaliya da ngay dégg muy wax ne yow doomu aadama bi maa ngi lay digal bul romb mukk benn place boo xam ne dañ ne la place bii góor yàlla moo fi nekkoon place bii nitu yàlla moo fi nekkoon nee na nga romb pàkk booba rek dem nee na déedéet nee na nar a jaral sax nga jóge sa dëkk takk war dem ci place boo xam ne waaye yàlla moo fa nekkoon doon fa jaamu yàlla nga dem jaamu ji fa nga dem ñaan fa ngir barke nee na donte place booba nitu yàlla kooku nekkoon place ba dafa naqaree dem lool boo fa doon dem da ngay dugg ci ay xur di jaar ci ay montagne di jaar ci suuf soo xam ne suufus beeñ la boo xam ne ku fa jaartee moo kàttan da ngay ngiro nee na bu fa nitu yàlla nekkee nang fa dem nee na ndax nitu yàlla ñooñu boo fa demee dañ lay fàtteloo lépp loo xam ne ay métti di àddina la lépp loo xam ne ay xew-xew la ngir lan barke ba nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko def ci ñoom nee na boo àggee ci ñoom nag su boobaa na nga daal di fay ñaan ngir yàlla subhanahu wa taala def barke ci yow ndax nee na jëmm yooyu dem ci seen place yooyu nee na day lolli sab xol maanaam day daas sab xol ba mu mujj leer naññi kon loolu ana lan moo ko war a def ci doomu aadama bi lu dul barke ba nga xam ne borom bi subhanahu wa taala def na ko ci ñoom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi nga xam ne dañ ko wëroon dañu ko daan njëkkante ndax daan nañu wax ne alayhi salaatu wasalaam bu masaan di watu dañuy njëkkante kawaram gi su masaan di watu dañuy njëkkante kawaram gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana ñaq sahaaba yi dañuy njëkkante ñaq wi di ko diw ci seen yaram di ko diw ci seen yaram ngir la ca nekk ci barke moom alayhi salaatu wasalaam su masaana tifli dañuy njëkkante tifli dia jël ko def ko ci seeni loxo di ko diw ci seeni yaram ñoom sahaaba yi waaye xam ngeen ne loolu moo tax ñoom sahaaba yi ñu jiitu ku dul ñoom moo tax am na benn sahaaba boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa nàmptalu dal di génne deret ji nga xam ne moo nekkoon ci yaramam bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne na ko ba noppi nag def ko ci benn defukaay ne ko demal nga sànni ko foo xam ne kenn du ko gis waaye daal di génn rek daal di naan deret ja ba mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko ana fan nga ko def mu ne ko denc naa ko foo xam ne kenn day du ko tegati bët ku dul yàllaa ko yonentam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ni nga ma waxee day daa mel ne da nga koo naan mu ne ko waaw mu ne ko sa yaram wi day araam na sawara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi daan ko njëkkante di barkeelu ci moom am na benn sahaaba boo xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaana ñaq dañuy jël aw ñaqam di ko diw ci suñu yaram am na benn sahaaba boo xam ne nee na yaayam daf daan def bu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaq day jël ñaq yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama dal di koy def ci parfum bi nga xam ne moom lay diwoo nee na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw lii ngay def nii lan la nee na mu ne ko lii day aw ñaq la woo xam ne dama koy def ci diw gi may diwoo ndax kat dama yaakaar ci moom barke loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom daan na ko séq ak beneen soxna boo xam ne yaay la woon ci benn shaaba moo tax boo demee ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na daxala alayna nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala indana
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a dugg ci ñun biñ ko gisee rek faariqa ma nga ñaq wa jaat ummi bi xaaruratin nee na way juróom wu jigéen daal di ñëw andi benn butéel ba mu ñëwee nag jël ñaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ca bés muy dugg ca biir butéel ba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yaa ummu sulaymin maa haza allasi tasnaina lii ngay def nii lu mu doon mu ne ko lii day saw ñaq la woo xam ne najxaluhu fii tiibina dañu koy def ci suñuy parfum yi ndax wahuwa min atyabi tiib moom day moo gën a sell ci lépp loo xam ne nit ki daf koy jëfandikoo kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama noonu lañ daan barkeeloo ci moom ci ay jamonoom waaye dem na ba topp ko ba ginnaaw bi nga xamante ni génn àddina ndax am na benn jaaro boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko takk muy jaarom aqiqa noonu lañ ko daan donnante ngir barke buñ ca yaakaaroon te suñu borom def ko ca moo tax ba mu fa jógee Aboubacar Siddiq radiyallahu taala anhu moom moo ko jël ginnaaw biñ demee ba Aboubacar Siddiq daal di génn àddina ñu daal di koy jox Omar ibnu Xataab moom moo ko takkoon ginnaaw Omar ibnu Xataab ñu jox ko Ousmane waaye ginnaaw Ousmane nag avant Ousmane di fi jóge wax nañ ne ci la rot ci benn teen waaye ngir nga xam ne fonkoon gu ñu fonk barke tax na teen ba ŋàcclu woon nañ ko ba mu jeex tàkk sonn ca lool ngir wër jaaro ba waaye mënuñu ko teg bët ngir la ca nekk ci barke nga xam ne jaaro booba jutta ak sax ci Seydina Aliyu karamallahu wajhuhu waaye nga xam ne ñu bari ci ñi gëmoon Seydina Aliyu doon nañ ci bëgg a jaxase Ali ak Ousmane ibnu Affan di ko wax naan ko la ca newoon ci barke rek loolu la bëggutoon nga jot ci te ku ne xam na ne loolu musta dox ci diggante sahaaba yi waaye loolu mooy wane ne rek kilifa yi moom yàgg na ca jamono yooyu ñoo xam ne dañuy dox seen diggante ngir féewale leen waaye sonn nañ ca lool ba jaaro boobu ñu ngi ko ñàkk ci jamonoy Ousmane ibnu Affan kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ daan barkeeloo ci moom moo tax suñu Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dama daan gis muy jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas nee na dama daan gis mu di ko jàng di ko tifli ci ay loxoom waaye nee na su ko tiflee ci loxoom nee na damay gis mu di ko raay ci aw yaramam nee na noonu laa daan gis mu di ko def nee na noonu laa doon gis tamit mu di ko defal ñi nga xam ne daan na ñëw ci ñoom am na beneen riwaaye boo xam ne wax na ne da ko daan defal Ousmane wala da ko daan defal ñaari doomi Seydina Ali karamallahu wajhuhu muy al Hasan ak al Husaynu di ay mag ak rakk donte ñu bari dañuy jàpp ne ay seex lañ fekk Hasan moo ko magee ñetti at nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ya Aysa nee na bi nga xamante ne yonent bi dem na ba nekk fii maradi lazi maata ci feebar boobu nga xam ne ci la génne àddina nee na damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq nee na gis naa ko muy jàng qul a'uuzu bi rabbin naas waaye nee na su ko jàngee rek feebar bi metti na lool ba mënut yëkkati sax ab loxoom nee na ma gis ne yonent bi attanatul loxo bi ngir li nekk ci moom ci metti nee na ma jàngal ko su ma ñëwee jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq jàng qul a'uuzu bi rabbin naas waaye nee na su ma noppee dama koy tifli ci loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ko koy raayal ci aw yaramam lu tax nee na li barakatiha ngir dama xam ne loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy li nga xam ne moo ëpp barke moo tax mu ne loolu moo tax sahaaba yi dañu daan def bu ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël loxoom ba di ko raay ci seen kanam waaye jël loxoom ba di ko fóonte seen bakkan ya moo tax kon foo fekk ab yonantu ak yonantu yu jiitu woon ak nitu yàlla ku baax nga jël loxoom di ko raay sa kanam ak di ko fóon loola dara nekku ca ndax barke la moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem sahaaba yi dañ daan laal loxoom ba waaye di ko teg seen kanam ngir lan rajaa'u barakatiha ngir lan yaakaar la ca nekk ci barke te hadis boobu boo demee ci Bukhari yi boo demee ci Muslim da nga ko fa fekk ñoom ñaar ñëpp ñu daal di koy wéral moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su masaana dem aji donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallama li mu aj lu yomba jàpp la ndax benn yoon rek la aji màkk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
umra na ñeenti yoon ci ak dundam aji na benn yoon waaye wax nañ ne ajam googu keroog bi nga xamante ne nii ajam nga noppi na ba mu wat kawaram nga saaba yi dañu ko wër daw ñoom ñëpp di njëkkalante kawarug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan bu ñu ko amee dañuy am li ëpp ci njariñ moom alayhi salaatu wasalaam mu daan leen ko digal moo tax yonante boobu sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw bi mu fi jógee nag ay jeexitalam yépp ñu cay barkeelu moo tax borom xam-xam yi ne lépp loo xam ne jàpp nañ ne ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama la bàyyi ko woon benn ñu ne lii ay dàllam la woon te mu wér wala ñu ne lii mbubbam la woon te mu wér wala ñu ne fii moo fi daan toog te mu wér su boobaa foofa manees na fa sàkku barke donte ni mu ko waxe woon léegi ne am na ci borom xam-xam yu mujj yi ñoo xam ne seenu teengal moom dafa àgg ji wax ne foofa jërul ñu fay wut barke ndax barke ba ci yonent bi la nekkoon waaye daal borom xam-xam yi almutasawwifuuna yi ñoom dañ caa gëm barke loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam tamit wàllu yàlla yi noonu la ñu meloon nga xam ne ñoom itam barke bi suñu borom defoon seen jëmm yi borom xam-xam yi wax ne barke boobu nag ci ñoom nit yàlla yi mi ngi tàmbalee ci ñoom ginnaaw boo xam ne nangu nañoo jëfal suñu borom subhanahu wa taala farata nangoo nañoo jëfal borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne ay sunna la waaye ginnaaw loolu lépp nag nangu nañoo def lépp loo xam ne ay mandubaat la waaye ginnaaw bi nga xamante ne bàyyi nañ ay makruhaat ñooñu suñu borom subhanahu wa taala wàcce na ci ñoom barke te ku ne xam na ne boo demee ci alquranul karim suñu borom day wax ne nit ñi ni ma leen gënalee day mel ne kii ñi ma gënalee yonantu yi tilka rusul fadalna baadum ala baadin suñu borom nee na yonantu yi fi jaaroon te jiitu am na yonantu yoo xam ne sax dañu leen a gënale ndax am na yonantu yoo xam ne kenn réyu leen am na yonantu yoo xam ne dund nañ lu jege junniy at am yoo xam ne juróomi téeméeri at am ñu dund ñaari téeméeri at am ñu dund téeméeri at yu teg tuuti am ñoo xam ne dund nañ fanweeri at ak ñett ku demee ne ki Isa ak ku dund juróom benn fukki at ak ñett ku demee ne ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye am ci ñoo xam ne nag dañoo dund ba suñu borom subhanahu wa taala dogal ñu wuy ji ko waaye am na ñoo xam ne nag ñoom dañu leen a rey kon loolu mooy wane ne borom bi subhanahu wa taala ni mu gënalee yonantu yi noonu sax la defaat ay gënale ci mbindeefam yi moo tax ngay fekk ci ay jëmm yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala mu wàcc ci ñoom barke ñu mën a barkeelu ci ñoom moo tax boo ñëwee ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nga xam ne ni ko suñu borom subhanahu wa taala boolee ci almutasawifuna yi mu gëmoon barke lool suñu borom subhanahu wa taala jox ko barke lool waaye ànd ak loolu lépp nag mi ngi doon barkeelu ci gaañu baax ñooñu nga xam ne ñoo fekke woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye ginnaaw fekk googu nga xam ne fekke nañ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala def ci ñoom barke mu nangul leen barke boobee loolu moo tax da nga dem ci mbindam dégg muy wax ne fal yatawazzali bi azami man jara tafdiluhum ala siwaahum fil wara mu ne na nga barkeelu te jàpp ci tur yii nga xam ne yàllaa leen gënale de ci mbindeef yi ci koo xam ne ci ñeneen ñoo xam ne bokkoo ci ñoom nee na yàlla lëm na ci ñoom barke te manees naa wuti barke ci ñoom nee na ñooña ñi ci njëkk mooy yonantu yi alayhimu salaam nee na yàlla def na ci ñoom barke lool waaye nee na rawatina nag ulul asmi man ngaa toog fa nga toog ñaan yàlla defal la barke ca seen barke ba wala sax nga ñaan ci al asratul mubassirina bil janna muy fukk ñi nga xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñoom day aljana la ñu jëm direct mënatuñoo jëf ci àddina lu leen di yóbbu sawara moom la Seyxul Xadim di wax ne wahum min ar-rusuli ulul asmi wa asratul ashaabi ulul fahmi mu ne man ngaa def tawassul ñaan ci barkeb ñi nga xam ne ulul asmi lañ ak fukk ñi nga xam ne ñooy ñi borom bi subhanahu wa taala waxoon ne ñoom aljana la ñu jëm moo tax Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu nag moom nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko jox barke ñaan na barke ci gaañu baax ñooñu suñu borom subhanahu wa taala jox ko seen barke moo tax boo demee da ngay dégg muy wax ne yaa rabbana bi jaahi xayril xalqi sayidina muhammadin sil aqi mu ne yow suñu borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne kët yaa moom mbindeef yëpp maa ngi lay ñaan ci daraja yi ki la gënal
ci sa mbindeef yépp te kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan nga defal ma ci barkeem yonante boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne ku am barke moo la jox barke nga xam ne ñu mujj ñi nga xam ne teengal nañ lool sax d'accord nañ ne manees naa ñaan ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam donte ñoom dañoo wax ne seenu teengal àgg na ci ñu wax ne jamono ba muy dund la waaye nag bi mu dundatul duutu ñu ñaan ci barkeem ñoom foofu la seenu dégg yam ci dégg goo xam ne gu gàtt la waaye Seexul Xadiim radiyallahu anhu noonu la ko ñaane ci barkeem Nuuhin ak Ibrahima waaye ak ka nga xamante ne nii mooy Muusa ak Xiisa moo tax ma ngay wax ne summa bi Nuuhin wa bi Ibrahima ahni qalila qaasi al alima wa bi kalimika safiyi Muusa summa bi ruuxika xafifi Iisa yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraje Nuuhin ak Ibrahima ñii nga xam ne moo nekkoon sa xarit doon koo xam ne ku la ragaloon la lool di la ñaan ci daraje yi ka nga xam ne mayoon nga ko martabab mu mën a wax ak yow te mooy Muusa alayhi salaam di ñaan ci ki nga xam ne yaay rekk la am te amul baay yow yaa yebal Jibril alayhi salaam mu jël ak ruuxam sànni ko ci moom te mooy Iisa maa ngi lay ñaan ci daraje yi ñii ñëpp na nga nekk yow yàlla ci barkeb ñii nekk koo xam ne ku may dimbale ngay doon ku méngoo sama mbir ngay doon waaye ku may jàmmal ngay doon waaye na nga ma musal ci alkane ci daraje yi gaañu baax ñi kun lii waliyan wa nasiran abada wa aafini wa najjini min arroda kon Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu moom bokk na ci ahlu tasawuf ñi nga xam ne ñi gën a dëggal ne barke am la te lu ñu war a ñaan la ci suñu boroom jaarale ko ci ay jëm waaye ñaan na tamit ci daraje yi ñi nga xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñoom ñoo fi nekkoon te mooy Aboubacar Siddiq nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne sama ginnaaw day jant bi duutul tiim mukk ku gën Aboubacar Siddiq nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama keroog bam naan ko sajaratun tuuba sajaratun fil janna tuuba day benn garab la bu nekk aljana masiruha alfaam te doxub junni at la Aboubacar Siddiq di ko laaj mu naan ko garab googa day am nay njanaaw yoo xam ne dañuy tong ca bànqaasam ya njanaaw yooya am na ay nit ñoo xam ne yàlla wërsëgal na leen danañ ca lekk Aboubacar ne ko yaa rasulullah xanaa njanaaw yooyu lekk ca dana neex de mu ne ko waaw yow Aboubacar sax yàlla wërsëgal na la ne da nga ca lekk Aboubacar moomu la yonent bi doon wax ne bu fekkonte ne danaa jàppe kenn xarit kon ma jàppe Aboubacar Siddiq mu nekk sama xarit moo tax mu niroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu bari nga xam ne moom rekk ci xulafaa arbaa moom la ñu royit moo tax Sëriñ Musaa Ka doon wax ne ginnaaw rasulullahi ak siddiqu lañ rendi Usmaan dellu jam Faaruqu nga xam ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam barke boobu mu defoon ci Aboubacar Siddiq def ko ci Omar ibnu Xataab nga xam ne barke bu mu am tax na bu masaana jaar ci am mbedd di dem saytaane bu ko séenee day daw moom Omar ibnu Xataab ngir lan la ko suñu borom subhaanahu wa taala defal loolu moo tax bi nga xamante ni dugg na ci diine Seydina Jibril dafa jógee asamaan ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg gi Omar ibnu Xataab dugg ci diine bégloo na waa asamaan ñëpp kon ku ne xam na ne du ñëpp ñoo dugg ci lislaam Jibril ñëw kon yàlla subhaanahu wa taala defal na ko barke moom Omar ibnu Xataab waaye loolu tax na tamit waa Égypte amoon nañ genn dex goo xam ne buñ masaana def ba at mi dee te jëluñu jànq boo xam ne moo gën a taaru gën a rafet andi ko ci moom jox ko lañ bëgg ca dex googu duutuñu ko am keroog ba Omar ibnu Xataab nekkee amirul muminin bañ ko waxee ca la bind benn leetar ne su ngeen demee ba ca biir ngeen sànni ko ca moom keroog bañ ko ca sànnee ca la daal di taxaw bàyyi mboolem lam daan def ci ay sirk ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala ak i caaxaan kon day wane ne Omar ibnu Xataab ku am barke la waaye bu ñu xoolee Ousmane ibnu Affan nga xam ne moom itam am na barke lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Ousmane ibnu Affan day dana am lu ma juróom-ñaar fukki junni ñoo xam ne la leen yeyoon mooy sawara ñu war a tàbbi sawara Ousmane dana leen ràmm bu ëllëgee dugal leen fa nga xam ne mooy aljana Ousmane ibnu Affan mii Seexul Xadim nee na bokk na ca la ci gën a yéeme mooy biñ koy rey gaw nañ këram ga tàmmun muy ñeent fukki fan ak juróom-ñeent ngir tooñ ko waaye Seexul Xadim nee na bañ ko reyee fekk nañ mu toog di jàng alquran
ñu rey ko deret ja sotteeku waaye nee na ci barkeem tax na deret ja day keroog laalul téere boobu nga xam ne moom la Ousmane téewoon di jàng Ousmane ibnu Affan mii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama julli na fajar toog di ko ñaanal njéggalul yàlla di ko ñaanal njéggalul yàlla ba ba ñuy julli suba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñaanee benn yoon rek yàlla du ko delloo waaye Seexul Xadiim def na tamit ñaan ci barkeb Seydina Aliyu karamallahu wajhahu nga xam ne yàlla barkeel xar kanamam ba mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di doomi baayam nga xam ne baayam di Abu Taalib moo mujj yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonent bi di am fukki at ak ñaar la njëkk a ànd ak moom def benn tukki dem saam ba nga xamante ne Bahira woowoon na ko ba wax ko wax du yéeme ja ba mu dellu siwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne da ko bëggoon lool ba nam ko bëggee woon sax moo kawe ni mu bëggee woon Ali ak Jaafar Ali yu mii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dem na ci benn xare ne joxe benn tata boo xam ne dafa waxoon ne kan moo ko mën a ubbi képp ku ñëw rek saaba yi sunu njàmbaar mënuñoo fexe ba ubbi ko keroog Seydina Ali ñëwut ndax dafa wànneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu subaa danaa jiital koo xam ne yàllaa ko bu yonentaam ñoo ko sopp Umar ibnu Xattaab nee na ci àddina musuma bëgg a nekk njiit waaye keroog la may nelaw lépp ci guddi gi maa ngi ñaan jiite maa ngi ñaan naan loolu yonent bi wax daal kooku yàlla sopp ak bu yonentaam yàlla na doon man waaye ba ñu xëyee mu ne ana Aliyu ñu ne ko téewul ndax dafa wànneen mu ne dem leen wooye li ma ko ñu woy Seydina Ali ba mu ñëwee keroog la ko ubbi ba saaba yi gañe moo tax ñoom ñeent ñi ñëpp nag kenn ku nekk barkeem kenn mënu koo lim ba takku ko moo tax Seexul Xadiim def tawasul ci ñoom moo tax mu wax ne yaa rabbana bi hurmati siddiqi wa hurmati alfaaruqi si tawfiqi summa bi Usmaana aqin nuurayni wa bi aliyin walidi sibtayni yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Aboubacar Siddiq ci barkeb ki tàqale dëgg ak fen te mooy Omar ibnu Xataab ka nga xam ne mooy borom ndimbal la di la ñaan ci barkeb borom ñaari leer ya te mooy Ousmane ndax yonent bi da ko may doom ji génn àddina mu mayaat ko doom mu génn àddina yonent bi ne ko wallahi Ousmane bu ma desewaatoon beneen doom bu jigéen mayaat la ko waaye tamit Seydina Ali moom nga xam ne képp kuñ naan la sërif la naan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy maamam kooku day mi ngi bàyyikoo ci Seydina Ali benn mu bàyyikoo ci doomam ji na Hasan wala mu bàyyikoo ci doomam ji nga xam ne mooy Ali waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne noonu la waxe woon ne sama ginnaaw yàlla defal na barke ay nit yoo xam ne mënatuñoo jëf lu leen di dugal sawara Seexul Xadiim ñoom ñëpp def na tawasul ci ñoom ñaan seen barke ku ci demee ne ki Talha Subayri ak Zaadu ak Saïd Abdurahman ibnu Awf Abi Ubayda Amid bun Jarrah ñoom ñëpp Seexul Xadiim radiyallahu anhu ñaan na ci ñoom ba demee ci mbindam da ngay dégg muy wax ne summa bi Talhata wa bi Subayri summa bi Saadin wa Saïdil xayri wa bi ibni Awfin Abidi Rahmani mah Abi Ubaydata munibi silwara nga xam ne ñoom ñëpp Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ñaan na ci ñoom yàlla subhanahu wa taala ci barkeb gaa ñu baax ñi mboolem loo xam ne sàkku na ko yàlla defal ko ci seen barke waaye yàlla musal ko ci lépp loo xam ne loru addina la ak loru alaxira moom borom boobu nga xam ne mooy aji xéwale habli jamia madlabi wa najjini min darari daarayni ya zal minani kon Seexul Xadiim radiyallahu anhu noonu la continuer ba suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne jox na ko barke bu mag boo xam ne mboolem barke bi nga xamante ni gaa ñii doon jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom joxoon na leen ko mujj na ko jox Serigne Touba radiyallahu anhu moo tax ba demee ci muqaddimatul amda da ngay dégg muy wax ne mujj naa sax ni ma mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma mel ne kal ali mel naa ne ñoom Ali mel naa ne ay saabaam mujj naa mel ne ña jàkkaarloo woon ak moom moo tax mu ñaanaat ci keneen muy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a defal aw toqental muy ba mu gane àddina di Abbas nga xam ne moo waxoon ne yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko dégguloo sew-sewi alquran nga xam ne moom lañ tudde woon xibrul umma Seexul Xadiim mi ngi wax ne yaa rabbana bi jaahi najli Abbas wa jaahi najli Omar mufti naas
yow yàlla maa ngi lay ñaan ci darajey ka nga xam ne mooy doomi Abbas ja te mooy Abdullah ibnu Abbas di la ñaan ci darajey kay doomi Omar ibnu Xataab te mooy Abdullahi ibnu Omar nga xam ne ab mufti la woon déggoon diine lool bari woon xam-xam lool waaye noonu la ko ñaane ci Abdullahi ibnu Mas'ud nga xam ne moom itam ku dëgër la doon koo xam ne ku dégg alquran la waaye noonu la ko ñaane tamit ci Abdullahi ibnu Salaam moo tax boo demee ci Cheikhul Xadim mbindam nga dégg muy wax ne wa bibni Mas'udin wa jaa ibni Salaam habli salaamatan wa ifzan ya salaam yow yàlla ñaan naa la ci barkeb Abdullahi ibnu Mas'ud ñaan la ci barkeb Abdullahi ibnu Salaam ñaan la nga defal ma jàmm ju sax dàkk yoo xam ne day ànd ak kaaraange waaye noonu laa la koy ñaane ci barkeb ñi nga xam ne ay baay yu ndaw lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ka ca njëkk mooy Abbas ak Hamza ka nga xam ne mooy jàmbaari Uhud ak ka nga xamante ne nii moom ma nga xam ne moo nekkoon bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jiitu nit ñi moo tax sëriñ bi di wax ne yaa rabbana bi hurmati al abbasi wa hamzatin amay raisi naasi waaye yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko barkeelal boppam ba barkeelal ko lépp lu mu am waaye noonu la barkeelal nag ay nit ñoo xam ne jamonoon tañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ci jëlee ku demee ne ki Uwaysul Qarani yi nga xam ne nitu yàlla la woon koo xam ne Serigne Touba sax ñaan na ci barkeem Uwaysul Qarani yi dundante na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gisul yonent bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nga xam ne barke lu ñu war a wër ci wàllu yàlla yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Seydina Omar ak Ali yi ne ko yéen a koy gis waaye nag waxtu bu ngeen ko gisee na ngeen ko ñaan loo de ndax yàlla def na ci moom barke moom nag li taxoon ñëwul siyaare si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne yaayam moo nekkoon mag lool te feebar te mënu ko fu woon a bàyyi ngir ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne nii Omar ibnu Xataab ak moom Ali gis nañ ko ñu ne ko ñaanal ñu mu ne fu ngeen bàyyi ko ñu ne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen waaw ana naka la nit di bàyyi ko ci yonent bi di ñaanloo ci keneen ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo waxoon ne bu ñu la gisee nañu ñaanloo kon loolu day diggal ne wàllu yàlla yi dañuy war a ñaanal nit ñi kon nit ñi war nañoo sàkku ci ñoom ngir barke bu leen defal mala Seexul Xadim ñaan na ci barkeem ne yaa rabbana bi hurmati ibni haamiri ahni uwaysal qarni sabiri yow yàlla maa ngi lay ñaan ci darajey doomi amir ja ka ma ca bëgg a wax nag mooy uwaysul qarni ka nga xam ne mooy boroom muñ nga suma bi jaay haramin wa jaahi masruqil mukarramil awaahi waaye Seexul Xadim radiyallahu taala noonu la continuer di ñaan ci gaayu yàlla yi ba ñaan na sax ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ci wàll yi xam ngeen ne al-Hasanul Basri yi nga xam ne mi ngi dëkkoon Kuufa nekkoon koo xam ne ci ak njëlbeenam dafa bëggoon àddina lool waaye benn soxna moo ko mujj waar yoo xam ne metti na lool ba ko waar ya soree ci xolam nag mu am ñetti fan yoo xam ne da koo jooy nelawut ca la mujj tuube nag mujj doon koo xam ne nitu yàlla la fees dell dëdd àddina lool ragal suñu borom ba suñu borom tànn ko boole ko ci wàllu yoom yi moom al-Hasanul Basri yi moom Serigne Touba tawasul na ci moom ñaan ci barkeem moo tax boo demee ci mbindam da ngay dégg mu wax ne wal Hasanil Basri abliya tuqaa waltaqni makra wa habliya tiqaa mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraja yi al-Hasanul Basri ak ragal yàlla fegal ma lépp loo xam ne ay pexe la waaye te nga may ma ak yéeg ci barkeb yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam waaye suñu borom subhanahu wa taala noonu la continuer def barke boobu nag ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam ngeen ne barke léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan barke daal ci baay rek lay nekk waaye dañuy jàpp ne bu jógee ci baay du dem ci doom aha kay dana jóge ci baay dem ci doom loolu moo tax Serigne Touba ñaan na ci barkeb doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax wax na ne yaa rabbana bil qaasimi al muazzabi wa hurmati tahiri summa tayyibi summa bi ibrahima summa bil batul wa bi ruqayata bunayata rasul summa bi saynaba wa ummi kulzum minniya akhrij kulla wasfin masmum nee na ko yow yàlla maa ngi lay ñaan ci daraje qaasim ma nga xam ne ku ñu yaroon la ku ñu sellaloon la ci di la ñaan ci barkeb tahir ak tayyib di la ñaan ci barkeb ibrahima di la ñaan ci barkeb fatima ak ruqaya ak ka nga xam ne mooy Seynab ummu kalzum ñoom ñëpp day maa ngi lay ñaan
nga génn ma ci lépp loo xam ne aw melokaan la woo xam ne wu ñu ŋàññi lay doon melokaan woo xam ne képp ku ko xool da ngay sib melokaan woo sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu lu continuer tamit di ñaan ndax moom ku fonkoon barke la lool ñaan na ci ku ñuy wax Abu Darda ñaan na ci Miqdaad Xaalid ibnu Walid nga xam ne bi mu demee bay faatu dafa tëdd ba mu yàgg mu jooy moom Xaalid ibnu Walid ndax ku jàmbaare la woon lool avant muy dugg ci lislaam bokk na ci ñi manoon moom kenn mënu ko woon bi mu duggee ci lislaam tamit kenn mënu ko moo tax bi mu nee bay faatu dafa jooy ñu ne ko lan ngay jooy mu ne damaa ñaanoon yàlla dal di faatu ci xare waaye boobu yàlla dugalu ko mi ngi génn àddina moom Xaalid ibnu Walid bi gàddaay gi amee ñaar fukki at ak benn ci weeru koor ñaar fukki fan ya wala fukki fan ya ak juróom ñett Xaalid ibnu Walid moomu Sëriñ Tuubaa ñaan na ci barkeem ak Zubayru mara Sëriñ Tuubaa ma ngay wax ne wa bi abi darda wal miqdaadi wa xaalidin wa bi subayril haadi yow yàlla ñaan naa ci barkeb Abu Darda ak miqdaad ak xaalid ak subayri maa ngi lay ñaan ci seen barke di la ñaan ci barkeb ka nga xamante ne nii moo wuutu woon Omar ak seen nit ñu baax ñooy ñëpp moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala noonu la continuer waaye ñaan na sax ba ñaan ci tawasul ci ñi nga xam ne ay soxna lañ nekkoon ci soxna yonente bi alayhi salaatu salaam am na ñeent ci ñoom ñoo xam ne def na ci ñoom tawasul ñaan yàlla ci seen barke moo tax ma ngay wax ne summa bil arba'i min al azwaaji kun qaadina lana jamel aaji mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraje ñeenti soxna yii nga fajal ñu mboolem suñuy aaya bi hafsatin maymunatin wa zeynabi xadijatin aizatin listajibi yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraje hafsa di la ñaan ci darajey maymuna ak zeynabu ak xadija ak aiza nga wuyul ñu mboolem lépp loo xam ne ñaan nañ la ko waaye nga xam ne hafsa doomi omar ibnu xataab la aiza di doom ci abubakar sidiq muy li ñu waxoon léegi ne barke tamit dana jóge ci baay mën na am barke doom am barke waaye tamit mu ñaanaat ci zeynab ak xadija ñaan na tamit ci ñi nga xam ne ñooy aimmatul arbaa te mooy imam malik ibnu anas nga xam ne malik doon la wax ne fanaan naa biir madina lu ëpp fanweeri at yoo xam ne amul genn guddi lu dul ne ca guddi googa tëdd naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax imam saafi yi doon wax ne li tax gisuma ku raw malik bi nga xamante ne génn naa makka di jàngi war a dem madinatul munawara imam saafi yi nee na booba awma sax lu ma dugg te awma paas nee na may dox ba yàgg ma gis ñoo xam ne dañoo war ay giléem nee na bi ma leen gisee nag ca laa wax ñu yóbbaale ma ñu daal di may yóbbaale madina nee na ba may àgg madina maa ngi fekk ña ngay waajal julli takusaan ma daal di dugg nag ci masjidu rasul daal di julli nee na bi ma jullee ba noppi maa ngi gis imam malik ma nga jàpp jublu penku ma ngay wax naan jële naa ci naafi moo jàngal malik mu jële ci Abdullah ibnu Omar mu jële ci Omar ibnu Xataab mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jële ci borom baraag bi maanaam mu jële ci Omar mu jële ci borom barrière bi imam Saafi nee na booba laa xam ne duutuma gisati ku gën a wérle nag ay wax imam Malik moo tax fa la nekk biir Madina ba Malik jàngal ko mu watta ba mokkal ko ba Malik génn àddina ci la delluwaat Makka moo tax Sëriñ Tuubaa ñaan na ci barkeb kii nga xam ne mooy Malik waaye ñaan na tamit ci barkeb imam Saafi ndax xam ngeen ne suñu borom moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téeméeri at yu nekk danaa yebal kenn koo xam ne dana ñëw yeesalal la diina yi imam Saafi mii nag mooy ñaareel bi mu jaddit bi te li ëpp ci borom xam-xam yépp d'accord nañ loola ke ca njëkk ñu ne mooy Omar ibnu Abdul Aziz ñaareel ba mooy imaamu Saafi imam Saafi mii Sëriñ Tuubaa ñaan na ca barkeem waaye ñaan na ci barkeem Ahmadu ibnu Hanbal moom itam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne wa bil a'immati bi malikil ali wa shaafihi wa ahmadu ibnu Hanbali wa bi abi hanifatin rabbi ihdina ila siratil mustaqimin waqina yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraje ñeent ñi te mooy imam Malik mu kawe mi ak imam Saafi ak imam Ahmadu Hanbal ak imam Abu Hanifa maa ngi lay ñaan yow suñu boroom nga gindi ñu waaye boo ñu gindee nag nga teg ñu ci sa yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy jub lool
waaye Serigne Touba radiyallahu taala anhu noonu tamit la ñaane ci mbooleem ñi nga xamante ne nii dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne ñu baax lañ waaye xam ngeen ne loolu Serigne Touba radiyallahu taala anhu doon def da koo gisoon ci sahaaba yi waaye ginnaaw bi tamit moom itam noonu la barke bi wàcce ci moom ba mu ëpp lool xam ngeen ne loolu yóbbu na ko sax ci moom fépp foo xam ne jaar na fa bu fa jullee ñaari rakkaan rek barke dafay wàcc lool donte foofa kenn julleetu fa sax da ngay gis ne barke dana fa wàcc bañ di ko wormaal lool kon borom bi subhanahu wa taala moom mooy xool lu ko neex mu def ca barke boobu nag dana topp jëmm ba jëmm yi génn àddina barke yooya dal di fay nekk ci seen jëmm ya su ko defee barke boobu nag kii dund ana naka la war a def ba jot ci su boobaa mooy su demee ci ñoom fa nga xam ne fa la yàlla dogal mu nekk seen kër te mooy seen xabru wala muy nekk seen i azar seen i jeexital mën naa am ca barke ba waaye nag su góorgóorlu saytaane dana ko dal di man borom xam-xam yi dañuy wax ne su boobaa barke booba na nga koy wute mooy na nga gëm ne jëmm ji tëdd fii jëmmi yàlla la woon joo xam ne suñu boroom a ko duyoon ginnaaw ba suñu boroom def ko mu nekk ab jaamam suñu boroom jël barke def ko ci moom ba tey jëmm ji nekk fii tëdd waaye jëmm yooyu tëdd foofu kat suñu boroom def na ci moom barke boo xam ne boo ko tawasulee ñaan ci barkeem barke ba dana la fekk si moo tax Serigne Touba radiyallahu taala anhu ku ne xam na ne bi muy tawasul ci ñii booba ñoom génn nañ àddina ay at yu bari yu yàgg lool waaye suñu borom subhanahu wa taala dogal ak xamiinu aw ñaanam tax na mu ñaan ci kenn du ko mën a jam ndax ni mu doon ñaane mooy yow yàlla maa ngi lay ñaan ci seen barke waaye waxul mukk ne maa ngi ñaan diw doo gis mukk moo ko yëpp da ngay dégg rek mu naan bi xormati nga xam day ñaan ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ci seen barke wala mu ne summa bi nga xam ne baa oogu bi xormati lay tekki wala bi jaayi su ko defee nag ki nga xam ne day siyaare wàlliyu bu demee bay ñaan ci moom na ñaan ci ñaanin wii nga xam ne moom la sëriñ bi doon ñaan te mooy yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb jëmm ji tëdd fii waaye kenn du ñaanee ne jëmm ji na nga ma may nangam ak nangam te ku ne xam na ne am na ci ñoo xam ne loola la ñuy def te boo leen waxoon ne noona du ñaanin wa su boobaa la ñuy def mooy dañuy dal sa kaw te fekk du noona te Sëriñ Tuubaa moo ne li gën ci mbir yi mooy la ñu leen andil moo tax boo demee ci mbindam ngay dégg muy wax ne alxayru fi maqtaaruhu lmuxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru nee na lii aw yiw ci yéen mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi rek mooy li ñu leen jàpp leen ko defee leen ko nii nee na loola moo gën ci yéen fuuf waaye nag du li nga xam ne yéen a ko xalaatal seen bopp rek yéen a jàpp ne nii la rek ngeen doxe nee na loola du yiw wa kon aw yiw mooy liñ la andil ne la defe ko nii waxe ko nii su boobaa nga defe ko noona amaana nag loo xam ne mën naa dem ba fekk si jëmm ja loola moom borom xam-xam ya lañ ca wax te muy la gën a wér mooy su boobaa nga bàyyi ko fa dem ca jëmm ja moo gën loola mooy ginnaaw buñ fa defee jëmm ji ba noppi am na yeneen yoo xam ne manees na ko faa teg muy bunt bi ngay jaar ak boo àggee ca biir la ngay toog ak yépp loola moom amul benn yitte ci boo àggee ca ka ngay siyaare toog ci siyaada gi di laal saw yaram loola moom amul benn njëriñ wala ngay laal bunt ya di laal saw yaram loola amul benn njëriñ la am njëriñ mooy jëmm ja nekk foofa nga xam ne suñu borom la doon liggéeyal ba suñu borom jox ko barke nga ñaan ca barke jëmm jooja ndax boo demee ci jamono Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu fa nga xam ne moo nekkoon sajratu ridwaan Omar ibnu Xataab nga xam ne ca bay'atu ridwaan fa la sahaaba yu bari jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon garab gu màgg garab gu tedd lool gu barkeel sahaaba yi daan fa dem di ñaan seeni soxla di fa ñaan seeni aajo waaye ba ñu demee ba ëppal ci mbir ma nag nga xam ne dañuy dem ci mbir ma di xob garab ga di ko dagg di yóbbu naan nañuy barkeeloo ñenn ñi di ko wër di ko tawaaf Omar ibnu Xattaab dafa yónnee na garab ga nañ ko dagg ñu daal di dagg garab ga ndax booba la ci Omar ibnu Xattaab doon bañ mooy su demee ba ñu mujj ñëw dañuy jàpp ne loola mooy la war a am léegi nag bu boobaa jaamu xiram dal nay tàmbale moo tax boo gisee ñii nga xam ne dañuy jaamu ñoom wudd ak ñoom suwaa ak yaxuus ak ñëpp ñoom nekkuñu woon ñoo xam ne ay yàlla lañ ca cosaan waaye ñoom ay nit yàlla lañ woon ay wàll yi lañ woon dañoo baaxoon lool mënoon a jaamu yàlla lool ragal yàlla lool am barke lool lépp loo ñaan seen barke yàlla defal la ko waaye ginnaaw bi ñu demee ba génn àddina nag saytaane dal di leen koy taaralal
ñoom nag jamono boobu photo amul ñu ne kon nañu defal ay nataal ngir mën a xàmmee suñu maam yu baax ya ngir mën a ñaan seen barke ak siyaari leen loola moo tax nag jamono booba ñu defal ko ay nataal mel ne lu ko tabax bu ñëwee rek gis leen waaye seen doom ya nag ak seen sët ya ba ñu màggee ñoo dox ba àgg sa ne ñun kat ndekete lii moom la suñu maam yi ak suñu baay yi daan jaamu moo tax kon bari na koo xam ne da nga bañ dara sax fekk la ngay bañ araamut waaye da nga koy bañ ngir sowe sa njaboot ngir sowe say sët waaye ngir sowe ñi nga xamante ne nii ñooy jàkkaarloog yow kon nit dara mën naa dagan ci moom sax mu bañ koo def ngir lan ñi ñàkk xam te mel ne moom nga xam ne bu ëllëgee mën nañ caa jaare daal di réer loolu moo tax yonent bi Omar ibnu Xataab daal di yónnee ne sajaratu ridwaan googu nañu ko dagg te garab la woon bu barkeel lool waaye dañ ko mujj dagg ndax boobu Omar ibnu Xataab bu ko fa bàyyi woon ba garab googu ñu dem di ca jaamu xiram te sabab ba mi ngi bàyyi ko woon ci tabaruk su boobaa masuliya ba day nekk ci moom ndax boobu mënoon na koo aaye ku ne xam ne loolu nag bari na ci suñu jamono ji nga xam ne fa barke ba nekk ak fa nit ñiy ñaane ak nañuy ñaane day soree loolu tamit lu mat a xam la ci ñi nga xam ne dañuy ñaan ak fan la ñuy ñaane su boobaa ñu xam ko xam ne barke moom suñu borom moo ko wàcce moo ko def ci jëmm yi moo ko def ci amaakin yi moo ko def ci jamono yi def ko ci siffa yi waaye nag ak nañ koy wute moo tax borom xam-xam yi ne kii yàlla dimbali mu mën a am loola mooy kii ji amul dal am ci xel mu sell ndax bu demee ba yooyu amul rek da koy daal di dugal ci shirk dugal ko ci bokkaale te boobaa la ko ci yóbbu du doon coobareem waaye ñàkk xam rek la kon xam naa dañuy far taxaw foofu lu jub ñu sant yàlla subhanahu wa taala lu dëng ngeen xam ne ki ko doon jéem la ñu ngi leen di jéggalu bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu